Alaikum mbooloo mi Monsieur le Président Aziz, cher Imam Moussa, Monsieur le Président de la Daïra Mouride Ousmane Diouf ak mbokk yi fi teew yëpp ma ci xàmmee vraiment yéen ñëpp mënuma jaar ci tur yi day dëgg dama bëgg waaw dama bëgg ci dëgg donc commémoration bi ni mu tëddee le fait que Sénégal yi yëpp vraiment dajaloo nekk benn ñëw nag di commémorer 66e anniversaire bi Serigne Babacar làqoo ba léegi et puis def ko vraiment d'une très belle manière li may ñaan rek mooy ñaan yi ñu fi ñaan yëpp yal na ko yàlla nangu yàlla dëgëral également unité bi nga xam ne moom moo nekk fii te unité boobu Serigne Babacar ci boppam ci loolu la mas di dox non seulement ci biir njaboot yi mais également ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Alors may peut-être ñëwaat rek ci yenn ndénkaane yi nga xam ne Serigne Babacar aussi dénk nañu ko te ci loolu la doon dunde di rappeler ne daayira bi peut-être que buñ doon lim depuis 1932 daayira bi Serigne Babacar njëkk a créé parce qu'il faut dire que moom moo njëkk a créé daayira ci niñ ko xamee dans sa forme moderne actuellement ci Sénégal mais depuis 1932 ak 2023 foog naa y a des centaines de milliers de daayira te daayira yooyu aussi bokk na ci lu bëri loo xam ne moom moo gën a wasaare l'islam ci Sénégal mais également ci Afrique ak dans le monde parce que daayira yi léegi ils sont partout waaw léegi daayira bi weesu na Tijaan mu ngi ci Murit yi ci Laayeen yi ci leneen ak leneen te daayira yi aussi day dajaloo nit ñi voilà muy loo xam ne vraiment ñu ko koy santé mais aussi di ko ñaanal encore une fois waaw yàlla vraiment suuf sedd ci kawam te yàlla aussi xare ko àjjana et puis xiir ñu ci barke donc je pense que peut-être damay rappeler rek yenn ndénkaane yi nga xam ne peut-être que ñëpp xam nañ ko mais c'est toujours actuel surtout ci jamono bi Sénégal toll mais aussi bi àdduna bi ci boppam toll parce que Serigne Babacar moo doon ndénkaane ne moom sunu diine donc pour nit ñi jàpp seen diine bu baax a baax et loolu c'est encore plus actuel gis nañ ko fii gis nañ ko feneen mais également ñuy soññaat nit ñi encore ñu ñëwaat revenir ci message yu yàlla waaw ñu gën a dëgëral sunu foi ci yàlla gën a jàpp sunu diine te jàpp sunu diine aussi daayira yi ci la bokk ñu gën a fonk daayira yi parce que au-delà njàng mi ñu ciy jàng mais aussi liggéeyal l'islam la donc mu doon wax également di dénkaane nit ñi ne nañu jàpp sunuy métier là également c'est un message actuel parce que day soññi xale yi ñu uti métier parce que boo amee métier rek am na coono yu bari yoo xam ne mën na la ñàkk dab daal parce que am na loo mën a liggéey donc je pense que ce message de Serigne Babacar boobu aussi c'est toujours actuel parce que xale yi léegi la gouvernement sax Sénégal ak yeneen di gën a farataal enseignement professionnel bu yàgg ba
sama genre yi rek ñooy dem jàng seeni njàng def ay concours yu kenn xamul mais léegi xale yaa ngi jàng plomberie ñu ngi jàng mécanique ñu ngi jàng ébénisterie ñu ngi jàng leneen donc le message là également ñu koy rappelé waat pour xale yi gën a fonk encore outil métier mu doon wax aussi pour ñu jàpp bu baax sunu tarix muy tarixa tijaan muy murit muy yeneen tarixa yi parce que loolu aussi day tax day indi unité ci umma islamique bi donc loolu aussi xale yi surtout nañ fàttaliwaat ce message là xale yi ñu gën a fonk tarixa yi fonkee diine fonk métier fonk tarixa yi loolu aussi moom mooy former nit ñi parce que ci biir tarixa yi lay am daayira yi également c'est des écoles de formation donc ñu rappeler waat rek ce message là de Serigne Babacar mu ne aussi pour ñu fonk aussi sunuy daayira li tax ñu war a fonk sunu daayira mooy lii parce que c'est une occasion de rassembler les gens te daayira pratiquement pour waxtaan la ak ñaan yàlla tudd ñu baax ñi mel ni Serigne Babacar ak ñeneen ñi nga xam ne yàlla baaxee na leen donc loolu mooy daayira c'est une association boo xam ne quand même du association boo xam ne dañuy ñëw di wax ay yu kenn xamul association la boo xam ne le but précis mooy def lu baax wax lu baax di ñaan donc xale yi ñu war a jàpp bu baax a baax sunuy tarixa yi alors mu doon wax aussi pour ñu fonk aussi sunu yoonu Tivaouane en tant que ville sainte donc loolu aussi je pense que bu ñu waxee Tivaouane ñu ngi wax Touba ñu ngi wax Yoff ñu ngi wax Thiénaba ñu ngi wax Médina Gounass ñu ngi wax feneen et gis ngeen ne loolu pratiquement peut-être message boobu moo tax nguur gi depuis quelques années mu ngi def un programme spécial pour les cités religieuses pratiquement cités religieuses yu mag yépp Sénégal boo xoolee gouvernement bi léegi mu ngi ciy dugal xaalis bu baax a baax di defaraat dëkk yi et cetera donc c'est un message boo xam ne dama ne woon xaaral xam naa ne xam ngeen ko yéen ñëpp mais c'est toujours bien ñu ñëwaat ci message boobu parce que Serigne Babacar moom moo aye donc ay mbiram dañ ko war a aussi mettre en exergue pour nit ñi xam ne message boobu dafa actuel et dañ ko war a wëyal voilà donc man nag en tant que diplomate aussi li may jàpp rek mooy Serigne Babacar aussi c'était un grand diplomate waaw parce que nag aussi il faut toujours rappeler que moom mu ngi doon dund ci durant la colonisation ci biir colonisation bi la woon mais grâce à son entre-gène am na yu bëri yoo xam ne daf ko doon régler c'était le médiateur léegi am nañ médiateur de la République mais avant Serigne Babacar aussi c'était le médiateur du Sénégal et au-delà du Sénégal am na yu bëri yoo xam ne mu ngi ko doon dox ci suuf comme ni diplomate yi di def léegi di dox ci suuf di régler di ñaw di def lu baax donc loolu aussi c'est anniversaire bi c'est une occasion ñu ñëwaat ci yooyu dénkaat ko xale yi et puis fii moom vraiment peut-être dernier message bi rek mooy di leen gërëm di leen sant di rafetlu taxawaay bi te li may wax nag autorité dëkk bi ci boppam ñoo ma ko wax ñoom ñoo ma ne vraiment il faut aussi nga gërëmal ñu sénégalais yi ci taxawaay bi parce que bu fekkoon ne communauté yëpp ni ñoom la ñu mel fi mu nekk nii Maroc dax la band donc di leen gërëm encore di leen sant mais aussi di leen dénkaat rek ngeen gën a encore gën a farlu encore gën a fonkaat nekkin bi fii ñi nga xam ne
amuñu carte séjour nañu rapproché wu du consulat ñu jéem a xool conseiller leen wax leen nan la ñuy def fan la ñuy jaar ba nga xam ne à terme dinañ dem ba ku fi amul kayit dootul am c'est possible nañu def ndànk-ndànk di naxanteeg nit ñi ba nga xam ne au moins loolu dina am ñu ngi fexe aussi waxtaan nañ ci ak naar yi ba pare dinañu def un programme boo xam ne pour faciliter aussi cachet yi parce que cachet yi aussi c'est un problème temps yëpp on a beaucoup de problèmes ñii dem ci kii mais am nañu un programme boo xam ne wax naa sama collaborateurs yi ñu ubbi une liste pour ñu recenser ñooñu comme ça ñu jéem a xool ak ministère affaires étrangères bu Maroc am na benn comité bu ñu créé temps yi boo xam ne peut-être que bu ñu jaaree foofu dina gën a yombal affaire yi en tout cas daal vraiment au nom de madame Diop Khadjata Diaw ak au nom de l'ensemble des membres du consulat ñu leen di vraiment di gërëm di leen sant ci collaboration bu rafet bi ñëpp nag muy tijaan muy murid muy ñeneen ak ñeneen parce que l'essentiel ñun ñëpp ay sénégalais lañ loolu moo gën a am solo vraiment en tout cas di leen encourager dëgg-dëgg et puis vraiment di ñaan aussi lépp luñ fi ñaan yal na ko yàlla def te yal na leen yàlla def ay mag également yàlla may leen gudd fan ak wër ak tal mais aussi ubbil leen ay xéwal yoo xam ne dañuy walangaan waa te aussi gën a dëgëral unité bi ci sunu biir mais aussi gën a dëgëral relation yi entre sénégalais yi ak consulat bi en tout cas nous sommes prêts suñuy bunt ubbeeku nañ wax naa ko sama xarit de ay audience ak yooyu man xaw ma ku fi ñëw seet si na nga bàyyi leen ko mu amul consul day jàpp ak day téléphoné ak yu kenn xam voilà yooyu amul fi ku ñëw na ñëw toog waxtaan wax ko ñu wax ko liñ koy wax voilà donc vraiment di leen gërëm di leen sant di sant sama jigéen ñu baax yi mais aussi sama frères yi vraiment di leen encourager di leen ñaanal alhamdulilah. Macha Allah.